Falen cuuraay abi produit Cissé Global Service ñu leen di may góoru bay ma sëy ni képp kuy jigéen bëgg nag rafet lool taaru jekk teg ci nag am teint bu mucc ayib dawal gaaw nga dem fa nga xamante ni moom mooy ci abi produit di jaay ay diw yaram yu baax moo xam nga nekk teint marron teint noir wala sax nga nekk teint clair dawal gaaw dem seeti nga xamante ni moom mooy abi produit boo fa demee dina la jox ay diw yoo xamante ni dafa méngoo ak sa yaram yow mi nga xamante ni da nga doon xeesal ba xeesalatoo sa yaram cere yàqu amoo foo jëm dawal gaaw nga xooli abi produit boo fa demee dina la defaral sa teint ba mu baax di nes nga bëgg cheveux naturel boo xamante ne yu xew ci jamono la moo xam raw hair ak bépp xeetu cheveux demal nga seeti abi produit boo fa demee di nga fa fekk cheveux yi nga soxla wala sax ay crème de visage yoo xamante ne dafa lay defaral sa kanam ba muy nes yi képp ku la gis daal di lay sopp abi produit ba tey dafay jaay li nga xamante ne moom mooy ay pâte dentifrice yoo xamante ne dafay xeeñal gémmiñ abi produit mi ngi fii ci diwaanu Guédiawaye janoog lycée Seydina Limamou Laye boo wàccee mbaxtal gi nag mën nga leen a woo ci 77 352 38 09 77 352 38 09 produit soxlaatu leen di wër benn yoon gisal nañu leen. yow mii di jigéen di ma déglu nga bëgg lu baax bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24 dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen cuuraay adresse bi benn kott la boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ayib a fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la da nga koy branché xet gi di génnee a fépp ci biir kër gi Falen cuuraay yemu ca boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ayib ak bépp baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa Falen cuuraay adresse bi fenn kott la yaa ngi toog di ma déglu bëgg jot ci seen ay produits gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80 629 16 80 wala boog nga doxantu fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Guédiawaye boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la. Falen cuuraay daal moo mayor kay. Cissé Global Service implanté wu nañu nag ci digg Ndakaaru Njaay di jaay ay matériel électroménager yu mucc ayib yow mi nga xamante ne da nga soxla téléphone à tablette frigo ba ci sax li nga xamante ne moom mooy ordinateur portable dawal gaaw ci Cissé Global Service boo fa demee ay matériel yu mucc ayib yoo xamante ne lastikri la maanaam dafa ànd ak jamono Cissé Global Service jéemuñu ca bu ñu la jaayee matériel dañu la koy garantir ab diir bu yaatu Cissé Global Service ba tey dañuy def li nga xamante ne moom mooy transfert d'argent di jaay ay matériel yoo xamante ne da nga koy soxla ngir équiper sa kër ba mu daal di rek taaru rafet képp ku fa ñëw rek daal di lay respecté ngir nga jot leen wooteel ci 78 ak 485 60 03. xam nga nag li tax ma te indi la si bunt kër gi man samay mbir des fois bu laa jël affaire de amour du ma ko recevoir si biir kër gi ci bunt bi laa lay recevoir yaa ngi dégg looloo tax te damaa yàgg a gis nga may rom yow si koñ bi nga juddoo ban maison bu zone B foofu nga dem sa yaay mi ngi fi sa papa mos ngaa dox ba si yàgg rek nit expert la wax la mbogeel musoo sax am sensation ngu góor am gis góor bëgg ko wala gis góor bëgg la
loolu mosoo koo arrivé man maa la arrivé tey looloo waral nag ma jàpp sama compétence tey pour maanaam doxaan la yaa ngi dégg to man bu may génn ak yow damaa bëgg ñuy pelloo yaa ngi dégg man dee ma wax yu garaaw dee ma saaga sax man gis nga man am métti wu ma de métti wu ma ubbil naa la sama bunt yëpp bul am kersa si man loo bëgg waxal bëgguma ku timit ah dégg nga xanaa dangaa dëkk ki muuma ah yow kat lu ma wax rek nga ne déedéet maaleykum salaam séeréer na nga def waay ça va yaa ngi jàmm rek ak ay yitte waaw ah xoolal après ñu message ante ko dégg nga ñu eggali ko ndax yow sa gént bi moom doy na waar torop question bi neexut a firi yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a ñëw si Habib nu mu tuddati Habib produit mii yéen ñi jóge côté Pikine gi dangay ñëw ba si lycée Limamou Laye bi nga wàcc yéeg ba mel ni kuy dem marché Ndiarème porte Limamou Laye bi boobu ngay topp nag boo ñëwee fii boo laajee Habib produit ñu won la boutique bi yow mi jóge nag côté yombol gi arrêt jàkka ji ngay wàcc topp tali boobu noonu nga dugg foo laajte Habib produit ñu won la ko ñi nga xamante ne ñoo nekk Touba si garage bu bees bi foofu ngay ñëw si wetu station Oryx bi station Oryx bi foofu ngay ñëw boo ñëwee ñu won la boutique bi lépp loo fi soxla am na fi même numéro bi nga yor nii mooy jot bu Touba déedéet am na yeneen numéro yoo xamante ne boo fa wootee mën ngaa jot waa Touba ban la bi nga pour bi nga xamante ne bu ma ko wootee Touba ma jot ko ndax man sama ndey mi ngi bawol mi ngi bawol te bu dee foofu dootuma yónnee damay bàyyi rek mu dem jën foofu ma jox ko numéro téléphone bi mu venir ko foofu te loolu nga xam bagage yi am fi moo am fee bagage yi am fi moo am fee jox ko numéro bi ci numéro bi nekk Touba mën nga ko jot ci 77 352 38 09 38 09 waaw numéro boobu boo ci wootee waaw mën ngaa jot waa Touba séeréer boo yi dee nga am moytu boo yi dañuy kii xale la de xale yee gën a gaaw a jóg moins de 18 ans tëj 45 ans nga fay def kii almasa bi ma ko doon firi la ilaha illallah booy bi lim gën li muy kii dafa garaaw de waaw baax wallahi na nga def nag waaye sant yàlla naka koor gi alhamdulilah yaa ngi si jàmm sant yàlla baax imbilaay waaye yow booy séeréer waaw man bàyyi ngooñ du ma koy woo téléphone rek du ma ko jot ngooñ waaw moom anam ah woo ko waaye woo naa bay bëgg a dee sànq rek maa ngi composé waat tiit laay dégg insister xam naa réseau bi la réseau bi normal réseau bi la ba pare fëgg naa néegam gisuma ko gisoo vocal rek laay jot vocal waaw loolu la lay wax vocal attendez pas vocal 2 fu ñooñu rek laay jot boo jotee 3 di nga ko jot 3 moom da ngay dugg si interkii bi normal kay léegi yow xamoo tàggu la fenn wala mu wax la lenn man mii waaw soo gisee ma woo la fii nag fii sama kër géer la dégg la fii maa ko doon firil ay almasa daa am fu may dem nag am lu ma fa lijjanti ji fët ñëwaat boo gisee ma woo la fii nag xam naa ne yow borom sutura nga te sàmba nañ ko côté sama diggante ak yow maa ngi dem rek la ji ko ñëwaat bu ko ne bàyyi dem na fenn bu la nee ana bàyyi rek ne ko bàyyi daal génn y a pas souci incha allah y a pas souci kon daal bul yàgg rek soobee yàlla incha allah séeréer yoonu jàmm man gis nga nii mbora dee sama biir bi du ma wax leen incha allah rabbi waaw bul yàgg de waaw waxoon na ma ne dafay dugg Gàmbi dafa ne woon dafay dem dafa am ñu muy defali ay almasa yoo xamante ne da leen koy xoolal rek mu veniraat loolu la waxoon kay moo tax ma koy woo jëluma loolu la waxoon de ne woon na du yàgg daal bàyyi ngooñ mënta dem bàyyi ngooñ nan lay dem yóbbaale xaalis ba ban xaalis mooy li ñu jotoon ne almasa ak yooyu ak avance bi ñu ko joxoon bi ko buur joxoon waaw lépp mu roñ ko yóbbu man de daf maa tàggu ne ma day almasa ji xaw ma ñu muy firil seen almasa loolu daal la ma wax kon ngooñ loolu la def ay ngooñ a yor ji koy gerte kem lii la tubaab naan safurlaatu alxuraan naan ina lisina amano wa amilo saali haati baax yéen a yam sax baax na doy na gis nga nag waaw dangaa juum ngooñ waroo ko woon a fat fii mu lay defal ay almasa
to xanaa xamoon na ngooñ lu mu musa firi maa ko jox kan man yow mi gis nga bu toogee si fauteuil bi ma nekk si buntu bi buñ ko dooree question rek dugg naa si xol bi ne ko répondre mu répondre question bi yow man seeka xam nga boo ma gisee sama yu xeebe yii noonu laa yéemee xeebe ta yéeme moo nekk nii alhamdulilah gis nga bu ma la naxut li may fanaan si kër gi bariwut man saa yu guddee rek nee naa man sa kaw damay bet ba juróom-ñaari asamaan dem fa isen bigan yow mi waaw fa pays diiwaanu yàlla ya fa laay doxantoo di naan ataayo fa laay gis nga koor gi nii fa laay xeddee ne but waay wuy bis ni ki tey naan nga ataay ci néeg bàyyi ngooñ dégg nga léegi dee ko fa naane ataay di fa ndékkee di fa añe di fa reere léegi li mu doon def yow continue ko man kay mën naa ko remplacer ko gis nga bu ma xasee toog xanaa dama am bay de bu ma xasee toog moom kër gi dug gën danaa firi bala firi la loo xamante ne gis nga li ngay xalaat boo ñëwee toog ma wax la ko li ngay programme pour wax maanaam waxagoo di li ngay programme pour wax mu gën dama la koy wax séeréer la yow mii di jigéen di ma déglu nga bëgg lu baax bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24 dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen cuuraay adresse bi benn kott la boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ay a fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la da nga koy branché xet gi di génnee a fépp ci biir kër gi Falen cuuraay yemu ca boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ay ak bépp baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa Falen cuuraay adresse bi fenn kott la yaa ngi toog di ma déglu bëgg jot ci seen ay produits gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80 629 16 80 wala boog ba doxantu fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Géejawaay boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la Falen cuuraay daal moo mayor kay koor la ñuy waaj Baye Masseye ñëw na tey mu bégal leen Baye Masseye ñëw na tey mu bégal leen Baye Masseye ñëw na tey mu bégal leen Ramadan ci Baye Masseye woor ci Baye Masseye Ramadan ci Baye Masseye woor ci Baye Masseye boo wooree ba ngoon balaa ngay